mi site internet yi Les Infos TV dal si leen ak jaamu ci xibaar ginnaaw nag situation Ousmane Sonko nag borom mi xam-xam ñu ci bari daal ñu ngi ci àddu moom mii di Ousmane Sonko ginnaaw nag ban ko condamné ci mbirum rek yaa moo di Adji Sarr ak instant bi grève de la faim bi nga xam doon nañ ko amal ak ban ko tëjee prison borom xam-xam yu bari nag ñoo ngi ci àddu ku ci mel ne nag kii nii di professeur Sidi Alpha Ndiaye moom nag yëkkati ay kàddu wax ne nag ginnaaw nag Ousmane Sonko instant bi daal li nga xam moo di yoon daal toppeetu ko dara ginnaaw nag condamnation bi nga xam se ne amaloon nañ ko ba pare nag ñu arrêté wat ko ci diggante bi loolu lépp nag kon projet moom diggante Adji Sarr rek dafay daati nul ba tax na kon nag moom mii di Ousmane Sonko daal instant bi daal libre na ba tax na daal moo di yoon daal toppeetu ko dara ki leen ko xamal moom moo di professeur Sidi Alpha Ndiaye moom nag moo xamale kàddu yooyu daal yëkkati ko ginnaaw nag moom situation Ousmane Sonko fi mu toll borom xam-xam yu ci bare daal ñoo ngi ci àddu rek di ci wax rek pour rek ñu mën a bàyyi Ousmane Sonko ak jàmm ak salaam dina leen gën a toppal xibaar yooyu jaa ngeen jëf.